xamante ne mooy stade bi nga xam ne mooy stade Alassane Djigo ñu ñëw fii mooy final bi nga xam ne final zone diggante ASC Neexle ak ñi nga xamante ne mooy Cité boo xoolee actuellement nii ASC Neexle ñoom ñoo sol kii mooy t-shirt yu noir yi waaw parce que boo xoolee ñoom ñaar ñëpp at mais yu noir yi mooy ASC bi nga xam ne mooy ASC Neexle ñu xool nag ci indi nañ ay affaires yu bëree bëri tey si nga xamante ne mooy ci biir stade bi boo xoolee ASC bi nga xamante ne mooy ASC Neexle depuis en 2006 la ñuy dem final gëj na dem final te na mën a final lool trop ñu xool ASC bi nga xamante ne tey mooy ASC Cité moom moo fi mujj jël final bi mooy final national bi kon boog sama cameraman Libaas da nga bis bi taaru na lool Libaas yëf yi rafet na lool. Voilà donc le président de la zone 10, M. Omar Niang. Oui. Moo fi toogal le président de l'ODCAV 1 de Dakar. Donc mu nekk M. Momar Lo mu nekk quelqu'un de très disponible. Vraiment. Les supporters venus de tous les coins de Yarakh, vraiment, c'est assez loin. Mais les acteurs sportifs sont là bien là ce soir à cet événement historique. Entre les supporters de l'ASC Neexle, tous les musulmans vêtus qui donnent de la voix et que pour eux, ce sera les cités. Nous sommes en tout cas. Omar Passali, Ali Passali, de dégager. Si je m'excuse, M. Talla Diallo, qui a dirigé. Merci pour le coup d'envoi, c'est bon. Le coup d'envoi. Qui arrive à passer, à bien joué là. Bonne pénétration qui va centrer. Le gardien. En tout cas, je constate qu'il avait une certaine fébrilité au niveau de la défense. Et que la défense me semble un petit peu hésitante, un petit peu lourde face aux attaquants de l'équipe de l'ASC Cité. Voilà, le gardien. Très calme ce soir et qui lance immédiatement de la gauche vers la droite. Qui tente de se dégager. Voilà, c'est fait un long coup de boutoir. Bien joué là. Et que, attention là, le défenseur réagit. Et que voilà. Bien joué Cité. Bien joué Khalé Cité. Ah, c'est vrai. Et que balle pour le numéro 10. Allez, Neexle, attention. Une des offensives de l'ASC Neexle, voilà, attention. Bien joué, jeune homme, bien joué, qui va pas centrer. Voilà, et voilà, hors du champ du jeu. Libaas ASC Neexle moo war a tiré coup franc bi mu jëm si camp yi nga xamante ne mooy xale Cité numéro 4 bee ko door numéro 4 ASC Neexle bi bal baa si camp Cité ba léegi. Oh góor Cité bi jàpp na bal bi gardien bi jàpp na ko. Et attention, qui va. Oh, bien joué là, bien joué. Et que voilà, qui perd ses balles. Et que rude bataille dans l'entrejeu, c'est vrai. Et que la bataille du milieu de terrain devient de plus en plus vite, lourde. Ah, c'est un coup assez puissant qu'il a reçu. Je disais que nous sommes ici dans l'entre des gains. waaw xale bii rëy na laa ilaha illallah Neexle dugal na ko Neexle moo dugal xale Cité Libaas Neexle moo dugal xale Cité bii bu rëy bi occasion bi ci biir gaa yi la duggee mu dugal ko bii bu rëy boobu noonu non les supporters de ASC Neexle ñu ngi yëngatu ñu dal fi ma sali rouge blanc bi waa ASC Neexle pexe gu ñu 1-0 pour le ASC Neexle ci kaw xale Cité mais bii bi rëy na waa ASC Neexle ok les gars oh ASC Neexle bal baa si xale Cité ba léegi on dégage balle oh coup franc pour ASC Neexle coup franc pour ASC Neexle Libaas di wax waa Yarakh ak waa monde entier abonné leen fi nga xam ne mooy seen site internet ñu ngi koy nuyu di ko jaajëfal et di nuyu équipe
Mak TV yëpp maa ngi leen di nuyu di leen remercier ak waa Mak TV yëpp di nuyu ki nga xamante ne mooy tey Billy ASC Nekhle moom corner bi dégagé nañ ko bal mu ngi si tànk ASC Nekhle dégagé na bal bi oh simet bal bi simet na bal bi simet na li nga xam ne mooy góolu Siteu bi mu war a dégagé bal bi bal baa ngi seen camp ba léegi bal baa ngi si milieu terrain bi oh bal baa ngi si tànk ASC Nekhle ba léegi ASC Nekhle bal bi ba léegi oh papa góol bi récupéré na bal bi jàpp na ko xale yi Siteu bal baa ngi si ASC Libaas match bi nar na metti match bi nar na metti corner lan encore corner li bali mu ma fàttali ko lay tey diisoo corner match bi léegi ñu mi ta Libaas corner bi li mun a see xew oh ASC Nekhle yóbbu na bal bi ASC Nekhle yóbbu nañ bal bi ASC Nekhle oh passe bi dangereux la ngi joxe les meilleurs joueurs yi nga xamante ne tey mooy xale yi El Hadj Malick Ba. El Hadj Malick Ba ASC sant yàlla mooy meilleur joueur premier adjoint au maire. Ba meilleur joueur commune de Dalifort Foirail. nga xamante ne ni tey moo leen jox trophée bi nga xam ne mooy meilleur joueur maire Peter Kade Altine Sow troisième adjoint au maire de la commune de Hann Bel-Air madame Altine Sow waaw. Deuxième adjoint au maire de la commune de Dalifort monsieur Segré. Voilà. Alors on invite madame Altine Sow. Madame Altine Sow. rien de plus. Encore une fois de plus, un grand merci à monsieur le maire de la commune de Hann Bel-Air. Parce que table bi boo gisee mu garni mu mel nii c'est grâce à lui. te subvention yi teel la ko joxe. li may wax nii j'étais témoin des faits parce que remise bi fekkee naa ko alors yow laay bàyyi nga joxe trophée vétéran yi parce que yaa bokk ak ñoom yaa bokk ak ñoom. métier numéro ni Lamine Diallo xam nga si dara xamante ne mooy la Croix-Rouge deuxième mi-temps bi mais bal bi ba léegi mu ngi si tànk bi nga xamante ne mooy tànku ASC Nekhle temps fort bi temps fort ASC Nekhle la xale si bal bi oh ballon bi la xale si oh pla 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 waay affaire bi ñoroon na de ñoroon na xombu
ñëwoon na ba si tàgg xale yi nga xamante ne ni mooy Agina Ngom la police nationale waa ñëwoon na waaw ba léegi laa ilaha illallah Libaas ñoroon na de bal bi ñoroon na boo xoolee Siré seen numéro 4 bi moo prise na bal prise bu rëy boobu Libaas arbitre bi sifflé na li nga xam ne mooy coup franc bi mais coup franc bu danger li ma la mën a wax mooy ba wax lan mooy coup franc bi coup franc bu dangereux la mais coup franc yu mel nii sama xel dina dem si Diego Forlan su ko Moussa teg da ko dugal mais coup franc bi daal tiit naa si trop coup franc bi mu ngi si biir surface presque yi nga xam ne mooy ASC Neexle ASC Cité ñoom ñoo war a dox coup franc bi coup franc baa ngi presque si li nga xam ne mooy surface ASC Neexle arbitre la ñuy déglu coup franc arbitre sifflé na arbitre sifflé na ñu xool arbitre sifflé na arbitre sifflé na oh tous koy gagné dégagé na bal bi Cité ba léegi ci biir kaay Neexle bal bi génn na muy doomu Yaraax ba xam ne day jàppale Yaraax merci beaucoup Ali allez ensemble bal bi mu ngi si tànk bi nga xamante ne nii di arbitre sifflé na Libaas arbitre sifflé na bii pour xale Cité Libaas xale Cité dugal na match bi am na pour xale Cité Libaas xale Cité dugal na loo te Cité dugal na booy nee na corner bi wóolu mu ko Cité dugal na oh pour ASC Neexle ak xale Félicitations à l'ASC Cité. Waaw. Tegale nañ ko donc toutes nos félicitations. di ma wax ne jëlati ngeen ko defati ngeen seen mënin mooy li nga xam ne ñëpp xamee nañ leen mais ASC Cité final yéenay borom di booba la yéen a téye trophée bi tey ngeen ñëw si match bi prip ñu mën leen 1-0 nan la ko dundee. non mais ba c'est tout juste mooy ba li ma la waxoon ba mais bay njëlbeen rek mais booy newoon naa la booy ga dañoo pare départ xoolal mais newoon naa la neex la bàyyi lu mu ci am mooy lan wax ji mais ba te noonu la fa demee mais bay je t'assure dañoo pare bu yàgg grand billahi non mais ba du caaxaan billahi gis nga xool yàgg booy mais coupe bi Cité la jëm billahi fa lay fanaani ñu gisee premier mi-temps bi temps fort bi ASC Neexle moo ko teewoon si deuxième mi-temps bi la Cité ñëw defaraat match bi organiser milieu terrain bi mën a téye bal bi si biir camp bi nga xam ne mooy ASC Neexle mais ba c'est tout juste ay temps fort la rek football mais ba équipe bu nekk ak sa temps fort mais c'est tout juste Neexle Gane dafa am ba temps fort am ba dugal benn mais ba ñu ñëw mais deuxième mi-temps ba mais xoolal gérer ba suñu temps fort dugal ci ñaar mais c'est tout juste ça mais quand ba waxoon naa leen ni xoolal guddi si bu may coupe bi bay day ñibbi Cité ASC. merci beaucoup maa ngi lay nuyu. non maa ngi lay fay. dundee tey match bi nga xam ne final bi. non final bi neex na trop li ma ci gën a neex nag mooy esprit fair play bi ñu ko joué ndax dama ne Cité Neexle benn équipe la quoi ndax dafa am lu bari lu ñu boole ci histoire
dafa am ay presque président neex la actuellement man coach na ma 2 ans ASC Cité jóge ko ñoom ñëw cherché ma coach neex la muy faali chaque jour ñooy joué dimanche matin dañu miinante dañu xamante Mara Kounta lu ne la ñu wax samay trophée 2 trophées yëpp moo ma ko jox pour sama meilleur joueur bi ak meilleur gardien bi ak meilleur buteur bi kon c'est-à-dire fair play bi moo ma gën a neex ci final bi quoi ndax nee woon naa ko Cité bu gagné ak neex la bu gagné benn la su ñun waa Cité ndax ñun ak neex la benn la waaye mbir mi yàlla dafa def ni sunu yëf la ñoo ko moom dañ ñëwoon rek di jël si bul yóbbu quoi. mais match bi ngeen gis ne physiquement moo ko gagné. kookan la waaw physiquement joué na ci tactiquement joué na ci ndax ñun au début suñu boy dañ perturbé wu woon dañoo ñëw lu ñu mësul dal ñu ne bëreet ñu mën ñu 1-0 ñu jaxasoo première mi-temps bi yëpp mais deuxième mi-temps bi ba ñu ñëwee staff technique bi wax ak ñoom li ñu war a wax ak ñoom mag ñi tam wax ak ñoom li ñu war a wax ak ñoom yaakaar nañ revenir nañ à la raison ndax talent bi mi ngi fi li ci desoon mooy ñu teey ànd ak dal rek te yàlla def na ko ci deuxième mi-temps ba yàlla suturaal nañu may nañu si ndam.